dafa am doomu adama yo xamni dañu lay wan ak njub dañu lay wan ni bëgg nañu la dañu lay wan ni gëm nañu la dañu lay wan sax ni la sama bop moma la sama bop ya ma gënal sama bop lolu nak du ñepp ñokay gënné du ñepp tam ñokay gënné ci seen lami na aduna bi dafa lëndëm ba nit ñi dañu lëndëm des fois nga diglanté ak doomu adama ndaysan nga am xol bu set wëj jox ko ko mais mom bu lay délosil xol bu lëndëm la lay andé des fois sax da fay dem ba changer doomu adama bi né man kat ñimay jëflantel ñep xol yu lëndëm lañ may délsi kon man damay forcer sama bop pour joxe xol bu lëndëm lool moy tax des fois nit génn ci réseau yi wax luy tak té du fay dang ko nan jakk ci kanam nga xamni li du mom mais dañ koy pousse dila bouh ba seuss la ci mur ba su fekké amo touti maîtrise ci sa bop nak amo touti loy xalat da ngay genn rek nga riposter bo riposter rek bo am sens yow lañuy mujj sik parce que ki la def lolu mom dafa xam lolu mais yow mi fayu yow xamo lolu su boba nak da ngay mujj toñar bi kon nañ jang muñ di jëlale di jang képp ko xamni yaangi amlanté ak mom ngay amlanté ak mom té yalla rek tax ndax yalla mom du jeex mais ñun ñi ñun entre doomu adama yi suñu and da fay jeex suñu and da fay dag suñu and da fay changer ci moment bu nek nak comme lolu lepp da fay am ci suñu digënté nani and ak nit ñi té suñu borom tax bañ ci xol dara nga xamni bu ñëwé baxna bu démé tam du wañ ci sa dara parce que li nga doon def yow suñu borom rek mo tax nga doon ko def merci.